kilifa yi toog mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di leen baal xaq di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaan di ñaan ku fi ñëw ku ne tànk yi lay indi ak yi lay delloo yàlla na suñu borom mi def fajul aajo zaahiran wa baatinan dunyaa wa uxraa ñu jël kàddu gi ci tuur sëñ Ibrahima Mbaye mi nga xam ni moo fi sëñ Sam radiyallahu anhu di ñaan sunu borom bi mu yàggal taxawaayam te waaye fal yan bi it ci moom ndax lu mel nii ñeenti fan ci gannaaw tax na mu dem ba Nouakchott ak ni mu soree jóge fa soog a dem daara Koki gii dem na fi Kédougou 750 kilomètres daayira yu mel ni ñoom moo tax mu dem ca ba mu cay dem it ba nga jóge Wuro Sogi jàll Bakel muy ay bunt yu bare yoo xam ne fi sëñ Sam jógee ki yaatal bunt yooyu muy sëñ Ahmadou Mokhtar Mbaye di sëñ Baye Cheikh di xalifa bu jëkk ci sëñ Sam Mbaye radiyallahu anhu liggéey fi liggéey bu rëy pendant 25 ans moom it mu ñëw jël yanu Serigne Sam jël yanu Baye Cheikh dajale kon da war nañ koo ñaanal waaye yàlla mën nag waaye fal mbir mi ci moom ndax wéy juróom bi sëñ Sam radiyallahu anhu dafa waxoon ñaari baat yoo xam ni waaw ñu koy fàttaliku maa ko jur waaye am naa ci moom yaakaar kon yaakaar boobu sunu borom bi du ko waaye fal kon li ñuy tënk rek ci wax ju gàtt mooy sëñ Sam radiyallahu anhu kon sëñ Sam radiyallahu anhu dafa ñëwoon ngir xettali jaam jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer te lépp nag mu fondamenté ko alquran ak sunna muy li fi mag ñi bàyyi woon rek ki nga xam ni yoon woowu ñu xàlloon ba mel na dafay ràbb ndax bu jat bu fi mës a jaar nag sa yoon dem na ba ràbb muy yoon wi nga xam ni moom la fi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu xotti woon pour nit ñi jaar ca mucc àdduna ak laaj sëñ Sam li mu gën a yeesal mooy yoon woowu ndax yéen comme cassette yee leen boole te it loolu ci xarbaabu sëñ Sam la bokk ndax alxuraan dafa ni wala wa am faqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin allah allafa baynahum innahu azizun hakim soo jëlu àdduna ak li ci biiram yépp dajale ko du tax nit ñi ànd allah rek moo mën a tax nit ñi ànd seen xol sëñ Sam ci yàlla rek la woote doon nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zaahiran wa baatinan ndax biñ ko laajee ni ko mag ñu baax ñi fi newoon li ñu fi bàyyi nan lañ ciy jariñoo ci jamono ji ñu ne xam ngeen ko ci kaset mu ni ñaar benn ba rek laay wax ndax benn bi xaw ma Jalaaluddin Ruumi la wala ci mag ñooñu dafa di bunt bi nga xam ni mooy jëm yoon bi jëm ci suñu borom yoon wa tëj na tëj li ci des kay mooy jeexitalu awliyaaw yi fi ñu jaaroon nga jaaral fa mooy tax nga àgg waaye xàll yoon booy jaare fam dem moom nee na yoon woowu tëj na moo tax mu ni soo ci bëggee njëriñ dangay seeti aarif bul billaahi aarif bokk la wala yu kese soo fekkee aarif mu ne mu xamal la yoon wa ñu jaare nan ca jaare woon la ñu muñoon la ñu digle woon ak la ñu tere woon te lépp di alxuraan ak sunna
su ko defee soo toppee yoon wa daa dem ba àgg fa ñu àggoon walla nga am saadatu sarmadiya abadiya walla nga am texe goo xam ni day dappetoo texe di nekkul ca gannaaw yoon woowu na nga xam ni wóor na ko ni ku fa jaar daa àgg ca àgguwaay ba walla nga texe goo xam ni texe di nekkul ca gannaaw mu jël yoonu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu noonu rek la def te loolu it kenn mënu ko jàngale lu dul ku doon yonent bi zahiran wa baatinan ndax borom yoon woowu fardul jaami la mooy ku doon yonent ci saay doon di ko ci baati waxi sëriñ Sam moo leen fii wax jooju lu tax mu wuuteeg wax yi ci des ba dugg ci biir xol yi xam du waxi kese wax la bu yàlla def leer def ci barke alam tara kayfa daraballaahu masalan darabalaahu amsal kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin baat boo xam ni dafa mel na shajaratin tayyibatin asluha saabitun wa farwa fi samaay nga xam ni kon waxi sëñ Sam soo ko delloo ca aaya ba danga koy niroole garab goo xam ni juzuruha saabitun racine yi dafa sax dëgër këng dara mën ko faa jël muy kalima tayyiba di jariñ te du lor lu tax yaxruju min qalbin amirin bil iman wa nuur dafa jóge ci xol boo xam ni dafa fees dell bil iman a ngëm wa nuur ak leer xol boobu mu jógee muy xolu sëñ Sam radiyallahu anhu leer ga ca nekk mooy tax ku ko dégg mu jariñ la ci saayir jariñ la ci baat raxas li ci biir nga xam ni kon garab la koo xam ni suñu borom bi dafa ni asluha saabitun bi reen ya dafa sax lu tax ndax fa mu jëmb fa mu saxay tool boo ko waral mooy fil imaan ci ngëm gu wér wal aqida saafiya ak aqida boo xam ne dafa leer nañ sëñ Sam doo dégg mukk baatam wala waxam ba nga gis ci lenn luy bokkale yàlla mënuta ne te boobu xol rek la wax mën a jóge dugg ci xolu nit soppi ko ba soppi doxinam soppi dundam muy kalima tayyiba boobu nga xam ni moom la alxuraan di wax farwaa fi samaa yi banqaas ya na ma nga jëm asamaan aw lu tasu dandi banqaas yi mooy ñaan ngoo xam ni sunu borom bi da koy nangu mu jëm ba ca borom bi subhaanahu wa taala bi ci desit mooy banqaas bi lu muy tekki mooy al amal saalix mooy jëf joo xam ne yëpp jëf ju yiw lay doon bu sunu borom bi nangu amalul maqbuulun kon boobu xol mooy defar doomu aadama xaalin minal ujbu wa riyaa nga xam ne doo ci fekk ngistal doo ci fekk naw jëf liggéeyu sëñ Sam li ko tax a jóg rek mooy naful ibaada ci jariñ nit ñi loolu rek ko tax a jóg wutu ci àdduna wutu ci daraja wutu ci xaalis moo tax sëñ bëgg sëñ Abdou Khadar di ko sa bàyyi sëñ Touba gërëm na la ndax loolooy tax fi mu jële taalibe yi ak foofu dañu yóbbu
mu am loo xam ni it kuy woote jëm ci yàlla war nga ko ànd ak loolu baa sa woote du sori wala du yàgg ndax sëñ Sam bi aay bi wax tuuti ukalaha kulla hiin day joxe ay meññitam waxtu wu ne bi mu fi nekkee wax ji day jariñ bi mu fi jógee wax ji day jariñ nee na fii ba saa di taxaw sama lii ma fi jàngale moo fi seexu tarbiya moo fi seexu tarbiya tuuti ukulaha kulla hiin bi izni rabbiha meññit wii fi sëñ Sam bàyyi ba saa di taxaw day jariñ di jële nit ci lëndëm di yóbbu ci leen waaye bi izni rabbiha ci digali borom dafa daan wax woote ci yàlla yomb na waaye bi izni raahi gaa jafe am ca digalu yàlla moo jafe te yàlla defal la ko loolu la daan wax kon nag wax jooju wuute nag wax joo xam ni daanaka soo génnee ci tànt bi pare ci ak lu mu xumb soo jógee ci tànt bi ñun la lu fi doon wax dootoo ko xam kalimatun xabiisatun ka sajaratin xabiisatin uttusat min fawqil ard maa lahaa min qaraar loolu Alxuraan wax waxu kese boo xam ne da nga ciy wut tur wala nga ciy wut alal wala nga ciy wut daraja wut mbooloo wut a siiw suñu borom bi nee na mooy sajaratin xabiisatin garab goo xam ni xabiisatin bu bon la rek maalaha min xaraarin du yàgg ndax da nga koo samp da nga koo ji ci ngelaw li du imaan gu wér lañ ko jëmbat du aqiida bu sell lañ ko jëmbat ana ñu daan wax déggootoo ci kenn sëñ Sam def na lu ban junniy kaset ëpp na ko ndax am na ko ma ni am na miir ba koy am miir xam naa lu ban bon 100 yu mu amul te tag yooyu ak yi génn ci gannaaw amul benn kaset boo xam ni bii nit ñi denc nu ko ni ñuy dencee seeni milliards wala seeni millions lu tax ndax kalimatun tayyibatun ka sajaratin tayyibatin asluha thabitun wa farwa fi sama wax ju du fi jóge ba li yaay yu bi ci des mooy lan mooy lañ doon wax gànnaal mooy yàlla su lay wooteloo dafay jox lu ñuy wax xikma du ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billatii hiya ahsan ñett ñooñu ku ko dajalewul mënoo liggéey li fi sëñ Sam liggéey ñett ñooñu ku ko dajalewul mënoo fi bàyyi li fi sëñ Bamba bàyyi wooteel bi ci jëkk ila sabili rabbika ci sa yoonu boroom sëñ Sam wootewul ci baayam wootewul ci boppam wootewul ci dëkk bii mu dëkk dafa woote fi sabilillah ila sabili rabbika wooteel ci sa yoonu boroom waaye bi jëkk le premier critère bi sunu boroom bi teg mooy bil hikmati mooy hikma lan mooy hikma d'abord hikma awalu tariq ilal xulubi yoon bi jëkk bi jëm ci xolu doomu aadama yi mooy hikma ku amul hikma sa wax du dem ca xol ya mën na dem ca bakkan ya nag ngay mëkki miir waaye soo fa jógee mu jeex moog soowu yu su mu yem rek waaw
daaneel na te xam kon daal fi may daaneele daal mooy kuy woote jëme ci yàlla te sunu borom bi woote loola rawatina nga war a yeesal yoon wi nga xam ne moom la fi sëñ Bamba bàyyi woon li jëkk mooy war nga am udu ila sabili rabbika bil hikmati hikma nee naa leen mooy awwalu tariq ilal qulub yoon wi jëkk jëm ci xolu doomu aadama yi mooy xikma ku ko amul mënoo dugg ci xolu doomu aadama mën nga dugg ci seen bakkan nag ñuy sipp jalañ di mbëkk bii xikma mooy lan maarifatu wadi kulli shay'in fi mawdi'ihi mooy xam teg lu nekk fa mu yelloo teg lu nekk nga teg ko fa nga xam ni fa la war a tegu sëñ sax dara ëppul même kaset yi baat bu ci nekk fa mu war a tegu lay tegu soo ko fa dindee mu manqué la ma waxoon ci imam Xasaali ma ne ko man daal sëñ bi ni nga niroog Xasaali man jaaxal na ma lu ko waral mu ni ma yàgg koo liir rek foofu la mën a yem bàyyi leneen nga ca gannaaw yàgg koo liir moom mënul joxe loolu mu ni Xasaali baat bu mu teg soo ko fa teggee teg fa leneen mu sooxe sëñ Sam baat bu mu teg soo ko fa jindee teg fa leneen mu sooxe kon xikma gi ko suñu borom bi jox mooy tax mu man loolu maarifatu wadi kulli shay'in fi mawdi'ihi lu nekk nga teg ko fa mu yelloo teg bi ci desit muxaatabatu naas ala qadri uqulihim te ngay wax ak nit ñi nag fi seen xel toll ak seen tolluwaay sëñ Sam dana wax lu xóot yoo xam ni na muy fexe ba wàcc ba ci nit ñi ku ci nekk mu sédd la li nga war a sédd su ngeen matee junni it xol bu nekk dana ca dugal la mu war a dugal loolu ko amul xikma yàlla yónni wala mënoon ku ci nekk muxaatabatu naas ala qadri uqulihim wax ak nit ñi fi ñu tolluwaay
bi ci des mooy lan mooy leer goo xam ni suñu borom day koy sànni ci xolu ku ko soob ci jàmm leer googu nag moo indi lii nuurun yulqiihi llaahu fii qalbi man yashaau min ibaadihi leer goo xam ne suñu borom day koy sànni ci xolu ku ko soob nga xam ne ni ñu suñ ko déggee faaw mu def ci ñoom dara kooku aarif billaahi rek la ko sën bor bi def maa ngi fàttaliku boo defee plus jeune suñ daan wax sëñ Abdoulaye day wax tey radiyallahu anhu oto yeeg catholique yeeg lépp ay gaare ñu ni une heure la naan doon la war a wax ñëpp di xaar kàddoom amul alkaati amul fonctionnaire ñëpp ay taxaw di déglu lan la sëñ Abdoulaye war wax nitu yàlla ca la ko yàlla may leer nga ca kàddu ga rek la ne yonent bi kàddu la ko jox bi muy ñëw indiwul jaasi indiwul dara kàddu ga la jaasi yëg yi ci des nag ak yooyu kooku buuru àdduna lañ koy jox ndax mu organise dëkk bi ñu jox ko alkaati jox ko soldat jox ko sàndarma jox ko kaso jox ko lu ne waaye nekkul ci biir xol yi ndax dañ koo ragal rek loolu mooy différence entre li ñuy wax xasiyatu ak xawf su ma ko waxee mu jeex xasiyatu ak xawf mooy lan innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi ulamaa loolu alxuraan wax borom xam-xam yi dëgg mooy aarifuuna billaahi ñi xam yàlla dëgg ñoom ñoo ragal yàlla xasiyatu la suñu borom bi wax xawf mooy ragal tey jii da nga ragal président de la république waaye ñeme woo ko saaga de waaye mën nga tëju sa néeg nga xam ne kenn gisu la nga saaga ko ba sipp jaleñ génn kooku xawfu la ndax lor ga dogg nga ragal comme mucc nga ca lor ga léegi mën nga ko saaga xawfa bopp xasiyatu mooy soo tëjoo fu nu nekk fu kenn nekkul ak nga bañ faa tëjoo yem doo ko saaga mukk loolu la tubaab di wax crainte révérentielle danga ko ragal gu ànd ak ormo arif billaahi foo ko fekk day ormal suñu borom du def mukk lu yàlla tere du bàyyi mukk lu yàlla santaane du def mukk lu yàlla tere du bàyyi mukk lu yàlla santaane koo koy aarif billaahi du wàllu yëpp a ca àgg kon ñu ngi waxoon nañu ni fañ ko tëje woon mooy xikma wa mawizatin xasana waaraate bu rafet nga xam ni kalaamun yaruqu bihil qulub wax la joo xam ne day yëngal xol yi sëñ Saam su waxee rek soo déggee kàddoom rek même romb mbedd dégg kàddoom faw sa xol yëg ko moo indi woon xale boobu àndoon ak moroom yi di dem di foy guddi ñëw ba ci bitig bi borom bitig bi teg bandam boobu kaset boobu mu naan guddi gi jëkk ci bàmmeel bu ko dul bàyyi xel lu la neex defal waaye faaw nga jaar ci mu ni rett ni man dematuma waxu xarit yi wax mu ni man dematuma lii ma dégg dootuma dem te ay xale la ñuy doon foy guddi xam nga ni un jeune buy dem yoonam ñooñu dem mu daal di wàññeeku këram ki ko doon nettali fa la fekk sëriñ bi imaam la fële ca Dakar Cheikh Ahmed Tidiane la yaakaar daal ni xale bi ni ràtt ni man dematuma ñooñu dem continuer mu ñibbi këram ca guddi ga la faatu ñu yóbbu ko Touba xam nga xol boobu ñuy yëngal moom la ñuy wax mawizatul xasan moo nekk ci xasida yi jànguloo arab xamoo ci xasida yi dara ñu jàng ko nga dem mëkk biir xam nga ni kon la ca ne du waxi kese muy benn
mawisatul xasana waaraate googu tansarihu biha sudur li ñuy wax alam nasra noonu lay def xol dilaate xolum doomu aadama bi ba jaadilhum billati hiya ahsan junni band ak lu ko ëpp kenn déggu ci benn wax ju ñaaw wala benn dàkkasante loolu sëñ Sam rek ko man junni band déggu ci benn ñàkki teggi ndax yoon wa jëm ci yàlla nag kulluhu adam lépp teggin rek la lu ci dul teggin rek bokk ci rawatina yoonu Seex Ahmadu Bamba bi kon sëñ Sam foofu la ne nga xam ni dafa bokk ci kumalul awliyaa ya kaamil la moom la ñuy wax l'homme universel insaanul kaamil sëñ Sam foofu la ne ndax leeru xaqiiqaam du fay mukk leeru sariyaam sëñ Sam ni mu tënkoo ci sariya day dem ba mujj da lay jaaxal sëñ Sam kaamil la kenn de dégg naa ko mu ni ci kumalaaw yi la bokk muy maam Thierno Ibra Fatim Mbacké ci sama nopp yii koy daal dégg mu ni maam Thierno ci kaamil yi la bokk leeru xaqiqaam du fay leeru sariya waaye kun ni nii mooy maamu sëñ Abdourahmane Mbacké Daaru Muxti du la jaaxal kon kaamil la bokk sëñ Sam moom foofu la ne bi ci desit muy jikko yonent boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ku nu wooteloo faaw nga am ko mooy yërmande woyof wàcc sëñ Sam xale yi dañuy sàtt football fii ci booru jàkk ji jumaa ji mu nekkoon su jëlee bal bi dóor ko mu daal di dugg ci biir jàkka ji day teg téere bi mu doon jël liir dem jël bal ba ñëw sànni leen ko soog a delluwaat yooyu gën a tuuti nag ci ay affaire daal di koy boole ree foo ko gis bëñ ma ngay gis loolu la gënoon ñu doon Baye Cheikh Baye Cheikh moom à 1 kilomètre nga seen bëñ sant yàlla wax yàlla ko yàlla doole leer nga xam ni kon yërmande googu ak wayaf googu moom dañu wax al liinu xaw ma nu koy waxee ci wolof nooy daal waaw lewat mën a xajoo ñëpp law kunta faddan déedéet fu mu tàmbalee ba bi rahmatin min allahi linta lahu ba bi ma rahmatin min allahi linta lahu walaw kunta faddan ghalidal qalb la yanfaddu min hawlika kon rahmu lii weef googu nit du ko indaale ki yàlla boole mbooloo lay bàyyi ba mu ñëw mu jox ko ci yërmande maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin kon kuy doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foog nga am googu nooy xajoo ñëpp loolu la Serigne Fallou rawee ñëpp nooy ba ñëpp xajoo ko kuy wax sa wax sax da nga daan Serigne Fallou rek waaw nag wax mu lay xajoo xajoo lu tirim ñëw ñu xaj la ba nga set xajoo ñëpp bi maa rahmatin min allahi linta lahu kon yërmande googu nga am nooy googu yaa ngi ko jëlee ci sunu borom bi nga xam ne moo la ko jox ngir yërmande sëñ Sam mu ëpp yërmande jàmm la kunta faddan galizal qalb lanfaddu min hawlik fekkoon da ngaa dëgër xat xol xajowoo kenn lanfaddu kon ñu tasaaroo min hawlika walif sa kéew ñu la woon ñëpp dem seen yoon doonte li nga indi na moo fi gën muy alxuraan
mission bi li muy rëy rëy ak li ma la jox muy alxuraan lépp soo dëgëroon tàng xol tàng bopp kenn du ñëw nit ñi tasaaroo dem seen yoon waaye soo yoree nag li nga xam ni nag moom daanaka du dara ba pare boole ci tàng bopp ku ñëwit dafay wut am li nga yor nag xaalis la wala leneen du dëgg sëñ saabal ko ba pare suñ borom bi defal ko nag loo xam ni it kuy woote war nga ko am mooy xam-xam bu jógee ci suñu borom ilmu la sëñ mu taxaa ko gis ngeen ko ci kaset bi mu koy wax sëñ baa ngi boobu baat bi ngay dégg mu naan ko soo jooyee soo téwree xewal ñu nu nuy def moom bi moo ko doon wax fii ci Tuubaa gi kon ilmu la duni boobu nga xam ni xam-xam bu jógee suñu borom sëñ Sam moom la indaale ba pare boole ko xam-xam boo xam ne da koo jàng ba sonn kii la ko doon wax kii toog comme moom lu ne la daan laaj sëñ Sam sëñ Sam di ko xaw a dee rek li ma xam daal di koy wan nii ni ko nii dama daan toog di jàng ba dootu mën a toog ma jóg taxaw di jàng ba mën a tumaan taxaw ma tëdde wet yii soog a jugati kooku moom mooy li nga xam ni fadul kas bii la mooy xam-xam boo xam ni dañ koy fàggu ji man koy daanaka pare nañ sax xanaa dégg nga sëñ bi fadul kas bii boobu nga xam ni yaa koy fàggu ji sa bopp bokk la li nga xam ni danga ko indaale ay mayu yàlla la ndax ñaan ñooñu ngay boole pour mën a jariñ nit ñi al fadlu ixtisaas yi boobu da ko indaale muy xam-xam bu dul jeex lu xaaj moo tax mag ñi nettali ni ba mu xamee ni maa suñu nopp tout tànk la di jóg di daanu ñu naan jàppaleen xale bi maam Cheikh radiyallahu anhu dana jël kaala gi teg ci gémmiñam ni gone la waaye fóore la kuy xale buy jàng di jàng dox ñu naan gone la waaye fóore nga waaye xam ne la nga indi du lu sëñ Mouhamadou Mbacké radiyallahu yàlla na fi yàgg te wér mooy imaamu raatibu sanc ba sud bi jumaa ju bees yi fii bi mu koy posé question sama kër kii ngi toog xam nga loolu la gën a wóor mu ne ko man daal sëñ bi dama bëgg yow loo dégg xam ko te dootoo ko fàtte dama bëggoon mémoire xif nan lañ koy tàggatee ba xaw a mel na yow bo sëñ Sam ni ko léegi de ni ngay def mooy da ngay jéem a fàttaliku lu sore ba nga nekkee xaleel ba ceg looy gën a sore rek muy dàggi sa xiif la réminiscence comme moom jàngalekat la daal di cay teg nii man de léeg-léeg danaay fàttaliku sax ba nga xam ni parce que ba ci sa ay siir lay wax de waxul baati danaay fàttaliku li ci sama gannaaw bay fàttaliku xam nga gone bés bu ganee àdduna su bés ba dellu see dañ koy tudd man ba ma tolloo foofu soxna Xadi maam Xadi Njaay bi ma téye woon te lu sëf ba ñu man la ma sëwoon ki ma doon tudd yére ba mu sol maa ngi koy fàttaliku ba léegi kii mi ngi toog sëñ Mahmadou Mbacké ko laaj bàjjan Xaadim ma téye woon suñu nopp di soxna Cheikh Abdou Karim seen ba ñu man la ma se woon kii ma doon tudd yére ba mu soloon ba fi ma toog maa ngi koy fàttali daal di xam nag wax na lu ëpp daal di ndax dugg na ci domaine boo xam ne bu ci war a dugg ndax moom defe na loolu yëpp ba ci àgg xam nga ku mel noonu yàlla nu ko yemal rek
loolu li mu ko dëggalee damay diglu seen xale bi mu jàngale. waaw bi mu jàngale ci baabu fi tayammum bi mu koy jàngale maa ngi koy déglu. mu jàngale ba mu yàgg daal di ibnu Asir di ko wax mu yàgg mu ne xanaa jàngu leen loolu ñun ko dee mu ne loolu bi ma ko mokkale ak léegi man da ñeent fukki at bi ma ko mokkale ak léegi man da ñeent fukki at di fàttali ko loolu du fàtte jotaay bi ci jumaa ji waaw ci ji waaw mooy ba ñu jàng xalil bi waaw Cheikh Ablaye kooku moom lañ tuddee Sëñ Sam sama doom la waaye nag Sëñ Sam lañ koy wooyee ndax bëgg Sëñ Sam moom Sëñ Sam lañ koy wooyee ndax moo tax ma dem jëndi xalil ngir tërallu ko dëgg la waaw moo tax ma dem jëndi xalil ngir jëndi ko 6000 francs dem jëndi ko ñaari tom yëpp est-ce que moo tax ma dem jëndi ko bés boobu ñun ñii la doon jàngal xale yi fii ci jumaa ji waaw macha allah waaw fii ci jumaa ji la doon jàngale xale nitu yàlla daal nitu yàlla la rek yàlla mooy maye rek waaw li ci des daal moom mayu yàlla la waaw daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sunu borom bi def gën ci bindeef bàyyilu ko tool bindalu ko téere defalu ko dara mu bind ko di ko yàggal ñëpp kon nag mayu yàlla boobu asalaamaaleykum wa rahmatullah